ñaar ñoo ànd ci ambulance bi dem dem Nioro parce que ñun Nioro ci lañ sukkandiku dem district fa la ñu defee commande bi waaw fekk nit ñi dajale nañ 1,5 million jox ma ñu dem ci presque ay 10 jours 15 jours doomu dëkk bi la même chose ñuy ko Alaaji Baabu Saaxo da la jëndaat 1,100,000 médicaments donc loolu laa ci dina pharmacie bi li muy ndaw 2,5 millions mu nga fa ci garab waaw li muy ndaw 2,5 millions mu ngi fa ci garab parce que mois bi la 14 bi passé rek lañ def évaluation man ak chef d'infirmier bi moom la ñuy ak dépositaire bi parce que dañuy def weer wu nekk système bi ñuy liggéey mooy chaque mois danañuy def situation 3 mois yu nekk ñu au mairie rendre ko compte 6 mois yu nekk ñoo askan wi rendre leen compte parce que loolu la ñu bëgg a liggéey. d'accord ci wàllu garab yi gis nañ fi lu ci bëri dañ lay bindal garab bi ci hôpital bi rek waaye fekk donte ne garab yaa ngi sax fi sax de mais du yooyee nga war a jënd su boobaa it nag nga war a génne dem jëndi ko yooyu it nag ban préparation. waaw xam nga fajkat moom moo xam li may fajee mais dafa am lu ñuy wax garabu IB mooy initiative de Bamako xëy na infirmier bi sax mën na ma ko gën a maîtriser waaye xëy na itam am na lu ma ci xam ndax maa ngi bëgg yàgg ci santé initiative de Bamako état moo ko subventionné loolu moo tax moom mooy gën a yomb tey nag boo demee tey ci générique garab bi même garab bi mun na am fii pharmacie mais pharmacie mën na gën a seer parce que fa la subventionné wuñ ko mais même garab bi lay doon tey nag moom am na garab boo xam ne ñoom amuñu droit jaay ko ñun am na garab boo xam ne dañoo amul droit jaay ko ci IB bi parce que du garabu poste de santé pour ñu ko xamul du garabu poste de santé parce que amuñ droit jaay ko léegi nag comme amoo droit jaay ko infirmier bi moom li mu mën a def mooy boo ñëwee da lay bindal nga dem jëndi ko pharmacie moom ci loolu la nekk parce que am nañ infirmier yoo xam ne te kenn ku ne moo xam ne mu tojee bopp janax moom bu ko neexoo itam mu def commande boobu bu dikkee mu jaay la ko mais nit ki bu génnee la muy wax mooy ordonnance dafa seer moom nag loolu da koy moytu. depuis garab bu yomb am na fii. ab yi yomb daal boo ñëwee mu bindal la beneen bi nga xam ne daf la war a faj mu bindal la na la dama jëndi ko fële yow boo demee foofu doone ordonnance fii la seeree waaw. Mamadou léeg-léeg garab bi amul fii waaye léeg-léeg yaram bi sutante boo xam ne soxlaatul mu yem ci si tey moom te na ngeen ne garab bi da ngeen def daar mu ñëw ambulance moom ndax jéem ngeen di def daar ngeen mën ci jot ndax. waaw jërëjëf Abdou Salam donc di remercier Jéeri mii nii en tant que président di wax ne Jéeri comme ni mu ko waxee choix bi nekkutoon loo xamante ni dañ naan ay xëccoo comme ni ñuy faral di wax comme ni dëkk bi ni nga xamante ni moom lay doxee moo na kenn ku nekkee dañ lay jox li nga mérito li nga xamante ni mooy sa compétence ñu jox la ko bi ñuy xoolee dafa waxtaan ñu xam ne kii nii mooy ki nga xamante ni jàpp nañ ne jiite comité de santé bi mooy ki nga xamante ni tey buñ ko jiitalee buñ ci am benn rëccu avantage kese lañ ci am si la xel yépp dem ci moom muy comité boobu biñ koy samp amul xëccoo amul yëkkati loxo diw yow yaa nekk ni diw yow yaa nekk nangam te loolu mu nekk loo xamante ni c'est consensuel donc loolu c'est si déggoo mu nekk loo xamante ni exemple la boo xamante ni dañ koy wax ndax mu nekk royuwaay. Abdou Salam li nga xamante ni tey mooy ambulance ñoo ngi ciy dox comme ni nga ko waxee parce que actuellement may wax ak yow nii dafa am loo xamante ni bu ñu su fekkee ne soxla nañu ko muy dama urgence ICP bii nii day jël téléphone am mu woo Seyba mu envoyé ko li nga xamante ni mooy ambulance mu évacuer ki mu war a évacuer bu dee na nag démarche yi nga xamante ni moo ci aaju ñu ngi koy dox te jàpp naa ne balaa mu yàgg voilà balaa mu yàgg jàpp nañ ne balaa mu yàgg dina am beneen bi mooy comme maternité bi ñu doon wax balaa ñuy pare li nga xam ne mooy poste santé bind nañu de manière administrative fépp foo xamante ne war na fa dem en commençant par la mairie mu jaar fi nga xamante ni mooy mën na sa wax jaar dem MCD dem fi nga xam ne mooy préfecture bind nañ ko pour def demande construction maternité pour wan la
administrativement lépp loo xamante ne war na ñun dañuy anticiper du ñu xaar ba mën a kët nañ jot nañu doog a def mais bind nañ ko bu yàgg boobaak léegi tey mu mat at dañ ko bindeeg léegi nag ñoom buñ ñëwee réussir buñ ñu répondre tant mieux waaye bëgg nañ ñu répondre ñu cette fois-ci nii donc ambulance bi ñu ngi cay entre parenthèse la ambulance bi ñu ngi cay góorgóorlu te jàpp nañ ne incha allah ci balaa yàgg démarche yi nga xamante ni moom la ñu enclenché balaa yàgg incha allah dina. incha allah am ça mu am benn étape bu ma dafa am benn étape bu ma tëboon mooy balaa ñu àgg ci infirmier bi ak garab xam nga peut-être waxtaan lu nekk sa xel da nga koy wax mais bi ñu demee bañ accordeel ñu nañu foog matériel am balaa ñu affecté waa ji def nañ réunion